ci ñaar fukk juróom tànnaat ci juróom muy ulul asmi tànnaat ci ñaar tànnaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy diggal ba kooku Sëriñ Tuubaa ne ñëpp nag moom la ñuy topp kon Sëriñ Fallu dund na loola dégg na loola kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala li yahida shawahu intama ila al-jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al-aqtab is kullu xatar ala sawal wépp wér la Sëriñ Tuubaa ne woo xam ne yaa koy nekk mu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdou Khadir Jeylaani aw li siwahuma ñaar rek la tudd waaye mu ne ñeneen ak ñeneen ñu dul ñaar ñii ma tudd xatar ci lu dagg ala sawal ma ngi ci dugg boo ko toppee yoon la wu jëm ci yàlla te boo ko toppee di nga àgg ci yàlla kon loolu la Sëriñ Fallu di digle di ko fàttalee di fàttali nit ñi jaamu yàlla ak wéetal yàlla ak fonk liggéey fonk jaamu yàlla jéggale di jëllale tey tuub tey bëgg sa yéene sa bopp moom du la nga yéene sa bopp na ko Cheikh Saliou Mbacké waxe woon ni képp koo xam ne man Saliou nga xam naa ne ku yéene ñëpp jàmm ku ñëpp amul jàmm ñëpp yow yéene ñëpp jàmm yow di nga am jàmm kon Sëriñ Fallu nii kàddu yi muy wax di ko jëme ci mbooloo mi moom day kenn wootu muy way juróom muy sëñ Maam Jaara sëñ Maam Jaara sëñ Moor Njaay Tàggaar sëñ Maam nekk si ba nekkatu fi sëñ moom say nekk bi di bàyyi Sëriñ Saliou nii mu laxas ànd ak moom liggéey bii ñu di ko liggéey nii ñu ko war a liggéey taxaw ci ginnaawam doonu Baay Faal bu geesoo gis ko bu xoolee gis ko bu lambee naj ko ñu ànd di liggéey sëñ Moor Njaay Tàggaar ak mboolem taalibe yi ak mboolem waa ci sëñ Moor Njaay Tàggaar ak am ni jàmm yi ak soppi yi ndax sëñ Moor Njaay Tàggaar sëñ Moor Njaay Tàggaar mu ñëpp ko sëñ Tuubaa moo ko ñaagaleen def ko mu ne lam ci biir Kajoor mu nekk fi di leeral Kajoor kenn ku ne jëriñ na kenn ku ne jëriñ na la sëñ Moor Njaay Tàggaar nag man lii ciy wax as njaamaat laa Cheikh Ndiaye laa tudd imaamu gëti ndongo di ko tuut ci wax waaye am naa ci cër ndax sama yaay soxna ma ci mel ni sëñ maam ak sëñ Mor Sëy moom lañ ko tuddee sa maam Mor Fall liggéeyal na sëñ Moor Njaay Tàggaar juróom-ñaari ba mu gërëm kon am naa sëñ Mor Sëy dama daan wax ku am ab cër nga ci dëkk bi loo am ci feneen di nga amaat cër doole ci kër kon sëñ Fallu Njaay may gërëm mbooloo mi di leen sant di leen dégg liggéey ak jaamu yàlla ndax rajaa jannatin bi xayri daati bi sunnatin maa i fururun yee Sëriñ Bamba nee na Seexul Xadiim nee na yaakaar àjjana te jeeroo ko ci topp yàlla teg ko ci sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee ay wor la yoo xam ne dana dig kon Sëñ Fallu bu wootee ñu war jàng fa ay téeméeri kaamil réew mi fu ñu jàng fa alxuraan ci Sëñ Moor Njaay Tàggaar bëggul lu dul alxuraan ndax maam Sall bii nee na bi mu nelawee ñun kaan yi danoo am lu métti ndax lu ma fa am kaan yi la koy jox ndax bëgg alxuraan kon suñ wax ji ginnaaw day guddi day am ñu ciy bëgg a jàpp Sëñ Fallu nee na mu ngi gërëm mbooloo mi di leen sant di leen ñaanal liggéey Sëñ Moor Njaay Tàggaar bii mu liggéey yàlla na ci yàlla def ngeen jàppale ko ci lu yàgg nee na moom xolam sedd na guy nee na itam moom Baye Fall mais ñoom defuñu seen bopp ay sëriñ ay jëwriñ rek lañu def seen bopp te it moom la ñu wane ci seen woyof ak seen yaatu li indi mbooloo bi itam mooy seenu mbaax ndax kat Sëriñ Tuubaa dañoo maanaam nit ku ne naka mel mooy feeñ ci sa bis te kat Sëñ Fallu kenn ku nekk xam na ne bay na mbooloo mi bàyyi leen ci indi Sëñ Abdou Khadre nag kenn nit liw ma damaa toog mu ne bàyyi bu baax la lool maam bu baax la lool waaye tool bu baax la rek boo nu ngoo bay gën gàncax ñëpp waaye boo nu ngoo la bay ëpp ñax ñëpp kon nit day bay ak ku la mën a jur da ngay bay boo bayul rek am ñax dong ngay am Sëñ Fallu ñu ne kon ku la xam na bay na moo fi indi mbooloo ñii ay xarta ngi fi ay am di dàmm ngi fi ay wëllëre ngi fi ay soppee ngi fi ay tàggu ngi fi ñu ànd di liggéeyal Sëñ Moor Njaay Tàggaar yàlla yaa bu dégg sëñ mën taxaatam def na li war a def moom nit nee na amu ci baat Sëñ Tuubaa moom bis bi ndax bala koo def day dem bis bu ma def leen bii bu eggee diwén bala koo defal daa dem ci sëñ mu taxaar ne ko bis boo ma defal mu ko defal daaw ci ndigal ma defaat ko am ma bàyyi bu ko nee bàyyi bu teg ko suuf kon kooku moom bis sëñ mu taxaar def na la mu war a def ñëw na yabal doomam ci ñuy wax sëñ Basiru nga xam ne lu mu fonk moom la ca yabal mu ñëw àndaale alal ji bari man ñii la ko teg ci saa loxo mu ne am boo xam ne bu am solo la ni ko liggéey bu ñuy liggéeyal Sëñ Moor Njaay Tàggaar ndax taal la ci
Modou wax ji moom ginnaaw sëñ Ndam Ndiaye bii te bari na lu mu xam ci sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ndax dañu ne ku fekk moo jënd moo xam ne dugg ci tool te moom mii lu bari da koo fekk dër bi lay mu dugg kon dañuy gàttal wax ji foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fa tabaarakallaahu xol yëpp sedd na jërëjëf Ndiaye rafet na te li sëriñ bi daal moo teew matal ko kon ngir jëkkante ko waxtu rek ñu jox sëriñ Dame Ndiaye imam ni ko sëriñ bi waxee bu ko defee mu ubbi bu baax a baax mbooloo bi ci ak gàtt lu ko jëkkante ko rek mu ubbi lu ci Cheikh Mor Ndiaye Tàggaar bismillah sëriñ Dame. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen siyaare bu baax di leen ñaanal yàlla mucc ak muccule wér gu yaram bu mat sëkk yàlla nañu ko yàlla defal ko bépp jullit di jaahi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi wax ji dañu moom xam naa ne du mën a gudd waaye dañuy def ay seede rek ci Serigne Mor Ndiaye Tàggaar mi nga xam ni moom lañu tudde bis di ko ñaan di ko fàttaliku moom Serigne Ndiaye moom Serigne Mor Ndiaye Tàggaar moomu yéen ñëpp xam ngeen ni yoonu murit di muy sos ca Mbàkke Kajoor fukki nit ñi jëkk a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom ca fukk yooyu lañ bokk mën naa nekk mu jot juróom-ñaareel wala juróom-ñeent waaye daal ci fukki la bokk kon lépp loo xam ne ñi koy def yoonu murit di ko ca wax ak di ko ca def loo ci dégg lu mu rëy ak lu mu màgg fekke na ko bokk na ci jëf na ca ba Serigne Touba gërëm ko gërëm loo xam ne laa soo ko baax ko dootu am meram si borom dootu ko jege dootu ko séen dootu ko gis ku mel noonu nag ñi Sëñ Tuubaa yar leen joxe leen ba ñi nga xam ne sax bokk na ci ay tegleen moom Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar yàlla dogal na maam Mor Jaara bi nga xam ne mooy si maa ngi Seexul Xadiim daa bokk ci lim bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jëloon jox ko maam Mor Jaara ndax dafa wax ni Mor Jaara mooy sama mag ma war koo liggéeyal ni ma war a liggéeyal sama waajur muy sëñ Mamadou Bousso moom mi sama mag laa ko war a liggéeyal wekk ko jox ko mi xam boo xam ne jox ko kenn loolu nag mu sëq ab sëq ci taalibe yi ni leen nag sëq bii nga xam ne moom laa jox Maam Mor Jaara mooy man sama jëmm maa war a liggéeyal Maam Mor Jaara radiyallaahu anhu waaye lii mën a jox nag ñooy yem sëq boobee mu joxoon Maam Mor Jaara nag Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar moo tax lu jëwriñ jëm xoola boobu jëm kon loolu doon na baax di doy nga xam kan mooy Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ak fu mu jaar ak li mu doon teewoon wax diggante ba ak njàngam ak fu mu jaar ak doomi soxla yam doom ak yooyu yëpp du fi xaj waaye daal boo jàppee ni moom moo ci fukk ya bokk ci sëriñ bi la jëkk ci la bokk jàppal ne kon li ni mbaax ak luy ak màgg loo fu dégg doon tubaab rek ak loo dégg nit wax ko ba wala ab seex wax ko ba wala ñu defal seex wala def kilifa Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar fekk na ko fekk jëf na ca bokk na moom dafa bokkoon nag ci ñi nga xam ne ñoo secret sëriñ bi dara am nee na bokkul mu feeñ ci àdduna léppam yomal fi am na moom da ko daan waat ni moom léppam yomal fi am na muy ramm jaam ni yóbbu ni àjjana ñu am ngërëmal yàlla ku mel noonu nag buñ ko defal bés wala ñoo xam ne mooy kan bi mu fi bàyyi ko taawam di sëñ Maam Ndiaye lu tax mu di sëñ Maam Mor Jaara lañ ko ndax xam nga ni ma waxee léegi ni moom cër ba mu am fee moo tax mu jël bàyyi maam sëñ Maam Ndiaye mooy woy sëñ Fatou mi daal di tuddee Maam Mor Jaara sëñ Mor sëñ ñi mu dëkk maam teenu bi rëy sëñ Mor moom la kon ñi mu bëgg sëñ Tuubaa bëgg ko njaboot moom am jigéen bu tudd Bade Soxna Bousso mu tuddee ko Maam Jaara Bousso mooy woy juru soxna sëñ Fatou mi di sëñ sama loxo kon Daaru Ndiaye ngoog ca loola nag la Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar demee ba nit ñeeg jinne yeeg
ñi am secret ñi bëgg lu baax fu ne waa di ko laas boo masaa ñëw ci xewar gi ñu génne ko ci xewar gi mu jublu penk lu ne dina ko fekk lu ne ko fekk mu jublu penk ñu koy laaj mu naan ba nu nekk béréb sàngam maag Issa Dieng wala maag Moussa Masamba Diop Sam wala maag diw ku baax xawoon nee noonu nangam bis keroog waxoon na nangam waaye bis keroog nangam xewoon na bis ba bari nangam xewe rek bis sàngam la ca sëñ bi di wax la ci wax la ca def kon yooyu yëpp lu doon wax fii ne ñu dund ko fekke bu ma sët dund ko ba ñu fi jógee bi fi jógee way juru sëriñ Fallou bi nekk ci jamono sëñ Abdoulaye nga xam ni sëñ Abdoulaye bi mu wootee ñaari lam ba mu toogee xalifa ñaari yoon ba mu woote ngi ne ma sa xalifa Tuubaa yëpp wuy si xalifa yi Seex sëñ Tuubaa nañ ma wuy si sëñ maam ba mu demee fa la yàlla def mu yam fa moo nekkoon xalifa sëñ moo ñaataagal ten sëñ moo tëri liggéey bi nekkoon di ko matal di ko wéyal ba nii loolu yëpp nag mooy liggéeyub sëñ Tuubaa ak liggéeyub sëñ moo ñaataagal day continuer adduna continuation la amul arrêt ku aaye wal sëñ Fall mi nag moom la yàlla def muy xalifa bi yàlla fi yàgg te wér jàpp si moo jàng ak yàlla fi yàgg te Baye Sall mi nga xam ne si moo di Baye Fall ma di ma ko mën a waxee yàlla guddal fan barke mboolem sëñ Fall mi sëñ Mor Ndiaye Tàggal moo ko xam nga ko mu tuddee sëñ Fall sëñ Mor Ndiaye Tàggal moo ko tuddee sëñ Fall man mii mu tuddee ma sëñ Abdourahmane Lo ñun ñaar noo seexoo loolu la ko ñëpp xam ku mat la ku yaru la ku teg tànkam fu mu ko teg la ku rafet xol la ku rafet jikko la waaye ku mën a jéggale la yàlla nga gudd fa ndam kee barke bu ñu doon waxtaan nag ci sëriñ mooy tàgg ñaay tàggat ba jóge ba suba duñu fi bàyyi luñ maanaam duñ bàyyi dara ndax dañ koo dund fekke ko te fàttewul ko lii la ci wax nag loolu mën a waat la nit ñi la amee njabootu sëñ Tuubaa gépp itam fonkoon nañu sëñ Mor Ndiaye Tàggaar fonk boo xam ne kii kenn duñ fonk ñu kenn doomi sëñ Tuubaa gis ñu la fii dafa amoon néegi mbàkke ñetti néeg la fi maa ngi ko néeg yooyu man néegi mbàkke nga xam ne ko sant mbàkke ku ne bu ñëwee ci la la maam bu dalal jox la yàpp jox la xaalis nga am ci ñaari fan ñetti fan nga ñibbi tam ci sëñ Mourou Moussa ba ci sëñ Mourou la mbaa ñii tey ñii yàlla dafa dogal lii taarix la de dañ ko fekkee sëñ Baara Mbàkke borom buy moo ñëw fii yenn ci sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ma wax leen ko bi mu ñëwee yenn moom nit ko seet bi mu ñëwee ni doy damay ñibbi tey Mor Ndiaye damay ñibbi tey maam ko ni ko si saa da ma yendal ñu xottante waxante sëñ Baara ji war fas wa gis nga ci mbaar ñi tey bi mu ñëwee ba ci mbaaru ñii la fos bu tërëf sëñ bi ni suuf biir daal bi mu daanoo ñu faax naa ne sëñ Mor Ndiaye Tàggaar yaa ma téye damay yendu keroog lam amul ci ko joxal sëñ Mor Ndiaye Tàggaar du ma ko yóbbu xoolal dool yu aar ak dool daraja ak dool yu bëgg ak foofu pastif loolu tuut la ci mën a wax nag ci njaboot sëñ Tuubaa ak ñeneen kon maa ngi gàttal sama kàddu di ñaan yàlla yàlla ko fekk yu bare yàlla nangu leen gërëm nañu saal bi sax nañ leen gërëm nañ leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam moo ni ma gën a wax nag lu bëree bëri bés ba du ma ci dem waaye arab yi nee nañ junj jooy na ci kawam xel allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam waxtu bi daal guddi moo tax ñuy gàttal boro yi ñoo ngi koy jéglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokku jullit yi mbokku taaliba yi tam na yëkkati kàddu yi cant ci kàddu nuyoo di jiital sëriñ Mountakha moom sëriñ Bassirou ñaan yàlla fi ak waaye dinañ battali kàddu yi cant kàddu yu gërëm kàddu ñaan kàddu ziar yu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Sall xalifa sëriñ Sall
jaarale si cant bi nuyoo bi ci sëñ Fall mii xalifa suñu Mor Ndiaye Tàggaar di ñaan suñu borom dëgëral ko taxaw ko biir ko ci barke Serigne Saliou wàcc nuyoo bi nag jàmbaaram jii toog Serigne Saliou Ndiaye mu Saliou Serigne Saliou Ndiaye jàmbaari xel ko Serigne Saliou Ndiaye ñi ma dégg Serigne Cheikh Saliou mu nuyu bokk yëpp nuyu kilifa yi ñu fi teew yëpp bokk kente yi Serigne Cheikh Diouf fi ñu ko nuyu ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy ànd ak moom ci ginnaaw Serigne Fallou Ndiaye Serigne Saliou Serigne Cheikh Amadou Mbacke Serigne Saliou mu lay sant mu lay gërëm jaay te danga jaay doole Serigne Saliou waajur woo wala dañ ko dëggal ci moom lépp nag ma fekk ma ci seere bu wér ma shahidna illa bima alimna kon ba nga jël Serigne Saliou Mbacke da nga ne ko Mbacke ne damaa bëgg a doon seen af sa bàyyi Fall wala maa julli mun maa woo Serigne Saliou Mbacke daal nangu naa la loolu loo xam tedd nga moom yëpp bëri bi loolee bëri na Serigne Cheikh doon ko waxaat Serigne Cheikh noonu ko waxee noonu laa ko waxaat Serigne Saliou Serigne Cheikh ne ko sama nangu dugg naa ko moom Serigne Saliou boobu mais nangu naa la waaye nag la suñu baaxoon ci jaaree rek jégguloo wax la waaye nag jëf ji da doon seere si waaye nag yow da ngay jàmbaar saa Serigne Cheikh joxe ndigal ci xel ko ma war a téléphone Serigne joxe ndigal ci xel ko liggéey bi mooy Serigne yónnee la oto mbaa bu yónnee la oto yaa def say pexe bopp daf say moyen bopp ànd ak sa njaboot say soppe duylu oto yu bari li ma booloo bari saa su ñëwee su ma nee sëñ bi fee la doxoon wala asi moo duggee moo génne fépp sa parti Serigne Saliou xel koom jàmbaar na xel koom ñooy xaral beneen bi tam mooy saa yu màggal Tuubaa dikkee sa addiya sa loxo ak loxo Serigne Cheikh kër Serigne Saliou nga ñëw sama nekk ànd ak man ak sama njaboot ñu def moom Serigne Cheikh waaye li ma gën a yëm Serigne Cheikh fu mu la gisee rek ba ñëw leen ñu ci gisee nga mel ni trafa la yóotu la ba mel ni doom ci si ndeyam bëgg a nàmp mbaa sax dem gis doom bëgg ko nàmpal ma ne ah digg fu dugg daal ci des Serigne Touba la ak si mbokk ak tàngaar Serigne Cheikh nee na taxawaay boobu nga taxaw ci wetam du ko wétti xelam lépp nekk ci yow nee na mooy sant mu ngi lay gërëm te naka seere ni liggéey bi ko Serigne Saliou Mbacke matériel am ko ci waan wu rëy ndax Serigne Saliou dafay sos liggéey Serigne Touba yeesu yoonu murid boo ko fi dem am wax ñu wax ba fi am ñu ko dégg am ñu ko dégg ndax daa wax ni du ma dem mukk ba léegi su ma leen jiitoo dox da leen gestu su ma dee ba séenatuma leen ma taxaw na leen su ma leen déggee gisuma leen ma lépp dox dañuy génn su ma fekkee ngeen dem ma jiite waaye dama tàggu yéen waaye Serigne Saliou tàggoo Serigne Saliou barke Serigne Touba Serigne Cheikh sant na la gërëm na la dama ni waxee ma poroxaan bi te war laa ko wax téléphone xamal ko ni bis bi ma mën a fa àgg te yow da boo demee nag ma sant Serigne Saliou bokk bépp xam ni gërëm naa ko Serigne Saliou yàlla fi yàgg ak Serigne Touba jërëjëf sëñ Gora mel na ni kàddu yi la sëriñ bi yónnee woon matal nga ko kon yàlla na tàbbi ci cant boobu sëriñ bi sant sëriñ Saliou ñun ñëpp kon nu jox kàddu gi sëriñ Mor Dieng moom sëriñ Gueye Dieng di fàttali lépp lu des beneen jii ci rafetal gi nga xam ne sëriñ Fallou bi mu wutoo sëriñ Mor Seye ci jotaay ba léegi ñu ngi koy woote màggal gi di ko rafetal ak dundal wëllëre yi sëriñ Mor Ndiaye Tàggaar ak mag ñi fi nekkaloon ci tudd wi ku nekk xam na ni tuddewoon na maam Cheikh Issa Dieng tudde si na ko sëñ Massamba Diop Sam tudde na ko sëñ El Sey ren jii ñu ko duppee sëriñ Mor Dieng daaw nga xam ni njabootam lépp teew na ci xalifa ba teew na ànd ak rakam waaye ku nekk xam na ni bisu xam nañu nekk te am na ci ñoo fan yii ñëpp yëm nañ ni sëriñ Ibrahima Dieng Louga bokkoon ci jamono ji dafay bàyyi ko ñu toll ci nangu jaale ak yooya mu xat lool waaye àndaloon nañu yàgg si waxtaan nañu sëriñ bi waxtaan boo xam ne télévision yi jël nañ ko muy waxtaan bu yaatu bu génne bokk lépp dañ ci jot waaye nag terewul ñu ne woon faaw ñu bàyyi fi seen doom jii di sëriñ Mor Dieng mu sëriñ Gueye mu sëriñ Mor mu yëkkati kàddu yi nga xam ni moom la ko ay way jëm batalee noonu ni ko nu ko yëkkati ci kanam mbooloo mi ci ak gàttal sëriñ Mor bismillah. Asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim la xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi di sangub sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ci yéen rek ñi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi alxalifatul muridiya Serigne Mountakha Mbacké
di ko ñaanal barke mu yàgg fi lool déwén di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine nga xam ni képp ku jariñu ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima tax di ko ñaanal mu yàgg fi lool déwén di ñaanal bu baax it Serigne Abdou Latif Jenn mi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Issa Jenn di ko ñaanal Jenn mu yàgg fi lool déwén di siyaar mboolem kilifa diine yi nga xam ni bokk na ñoom ñun jataay bi waaye ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen tuubal bu baax it kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati ci suñu kanam kilifa yi waaye ne ñëpp ko xam ni ndigal rek moo ñu ci tënk te ab murit ak fu mu mën a nekk ndigal rek ci nga war a tënku kon kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati ci suñu kanam kilifa yi ci ndigal rek lanu ko teg ndigal dina jóge ci ki nga xam ni mooy Serigne Aada Jenn mi nga xam ni moo fi toog jotaayu Serigne Mamor Jenn mu mag ma te wuuf njaboot gi ci anam bu rafet ci anam bu mucc ayib nga xam ni njabootu Serigne Mor Jenn gépp ak mbooleem lu aju ci kër gi ñëpp mën naa ni fi lañ yendu mën naa ni ñëpp fi lañ yendu Serigne Fallou ñi ngi lay nuyu te di la siyaar tey jottali kàddu yoo xam ne rek ci Serigne Aada la jóge moom mi fi toogal Serigne Mor Jenn tam ànd ko ak njabootu Serigne Mor Jenn gépp ak Serigne Mor Jenn mi nga xam ni moo fi toogal Serigne Mor Kan Jenn Serigne Fallou Serigne bi nee na mi ngi lay sant bu baax mi ngi lay jaajëfal bu baax te muy xam ni kër gii de ak daaru nekkul ñaari kër genn kër rek la nekk te lii nga def tey njaay wane nga ko bu wér a wér a wér tey loolu démb la woon waaye fàtte woo ci dara Serigne Mor Njaay Tàggaar ak Serigne Mor Jenn àndoon nañ ànd bu rafet ànd bu mucc ayib di dem lente di fekkalente liggéey lu wér cëng loo xam ni kenn du ko sikki sàkka waaye njaay loolu day dara wéeru ci dara ràpp ci dara moxewu ci kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax mi ngi lay gërëm. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mi ngi leen di nuyu ci turu njabootu maam Cheikh Issa Jenn turu Cheikh Abdou Latif jaar ci Serigne Abdou Salaam mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi wax ni ñëw ànd ak sëriñ bi ñëw teewal bi ci jataay bi ñu teg nuyoo bi ci loxo Serigne Fallou mu teg ko ci loxo njaboot gi yëpp ak ñu teew ci baas bi kon Serigne Fallou sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare ci bis bi di la ñaanal nga yàgg koo woote ñu yàgg koo wuyu si te li ñu fi def lépp dëppoo ak ngërëmul Serigne Touba mu mel ni jataay bi Serigne Abdou Salaam yàgg na ko teewe ngir kóllëre gi nga xam ni moo doxoon ci diggante Cheikh Mor Njaay Tàggaar ak Cheikh Issa Jenn mu doon loo xam ne ci suñuy maam la woon jaar ci suñuy waajur di ko doxal kon loolu rek mu waral suñu teewaay fii ànd ko ak Serigne Abdou Salaam suñu kilifa Serigne Serif Jenn ñu sama rat ak Serigne Naar Jenn di sët ci Cheikh Mbacke Jenn Serigne Mbacke Jenn Cheikh Issa kon Serigne bi ginnaaw bi ñu joxee nuyoo bi ñu jox ci kàddu Serigne bi ni waxoon na ni ñu fàttali nit ñi ne leen daje yu mel nii bi mu ci ñëwee di fàttali bu jëmm joo xam ne dafay liggéeyoon ba dem te daraam yàqul woon ñu fàttali ko roy ko ndax roy boobu ci la ñuy mën a jariñoo ci teew ci bis bi kon ñu ngi fàttali bu baax li ñu fi dajale nga xam ne mooy li ñu indi ci kaw suuf suñu borom sant ñu ko mu jaamu yàlla
ñu bëgg koo def ngir bëgg a mucc kon ni ànd gi ñu doon ànd ak suñu maam di ànd ak Serigne Touba kon egsi ci ñun lépp bëgg wéyee ndigalul suñu borom ba mën a mucc te fañ koy sàkkoo mu am fa lool ak Cheikh Serigne Touba ak muccukaay la ak rawukaay la waaye ñu fàttali ni doomu aadama li muy am mi ngi koy amee ci kemtulaayu li muy jëf kon ñu jiital pas-pas bu dëgër nga xam ne moom la mag yore woon ñu di ci góorgóorlu di am pas-pas bu dëgër te jëf te mu ànd ak yéene di fàttali rek ni li sëriñ bi doon wax léegi ni jëwriñ la ñoom dafa am ñu fi jaaroon di wéyal donc egsi ci ñoom ñu war a wéyal yàlla na yeex ba bañ a leen di ñëw ndax yoonu Sëriñ Touba mu tëddee noonu ndax Sëriñ Saliou Mbacké de mos nañu ko wax benn bis mu woo ñu doomi kilifa yi fa nekkoon ñu ñëw mu ne ñu dafa am lu ma bëgg a waxtaanee ak yéen ndax suñ borom dañoo boole te damaa yor liggéeyu Sëriñ Touba te liggéeyu Sëriñ Touba wër ta taxaw te doomu aadama suñ borom da koy lëkkale ak ñaar muy faatu ak tëli faw yooyu yaar yëpp dina ko dab wala benn dab ko ci waaye mënut a mucc ci ñaar yëpp te yooyu yaar lu ko ci dab dootul mën a wéyal moo tax ma bëgg ngeen xame ko noonu ba yooyu yaar lu ma ci dab yéen it ngeen mën a wéyal liggéey bi ba keroog loola di leen dab bu fekk ngeen def ko ci ñeneen ñu ko mën a wéyal kon loolu mooy lii rek di fàttali ni noonu rek la war a demee ndax bu dee li may fàttali sama bopp di ko fàttali ñi nga xam ni dañoo sëtoo ci defaru Sëriñ Touba yi nit bu juddoo ci kër fekk fa ñaari garab sa baay jëmbat genn gi sa maam jëmbat genn gi bala ngaa mën a xam neexaayu kere dangaa war a jëmbat geneen ba mu jëppi ba mu tàmbalee jëppi nga door ca àllal di toog bu la nit fekkee nga man ko ni géeyee sama maam moo ko jëmbat géeyee sama baay mën a joxoñ koo xam ne yow yaa ko jëmbat ndax loolu mooy tax bu sa doom ñëwee xam ne daa war a jëmbat lu dul loolu dañuy dagaloo rek ñaari kere garab yooyu te bu dul loolu bu fa jógee aw naaj day la gën li may fàttaliwaat sama bopp di ko fàttaliwaat ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay taalibe dañ mooy ab taalibe lenn rek moo ko mën a jariñ mooy taalibe buñ nangu ndax lu mu am lu mu bari bari suñ ko dugalee ci bàmmeel te dugalaalewul taalibe buñ nangu dana soxlawaat dara waaye saa bu dugal ci bàmmeel dugal wala ci taalibe buñ nangu lu manqué te du jafeñ taalibe buñ nangu nag ñu ngi koy am ci jëfe ndigal bàyyi ay tere li ñu soxla lépp mi ngi nekk ci biir jëfe ay ndigal li ñu ragal lépp mi ngi nekk ci bàyyi ay tere ndax sunu borom de digle na luñ mënut waaye terewul luñ mënut a bàyyi kon li yàlla tere lépp dañ ko war a bàyyi ndax terewul luñ mënut a bàyyi waaye nee na digle na luñ mënut moo tax fattaqullaaha haqqa tuqaatihi wattaqullaaha mastata'tum haqqa tuqaatihi mastata'tum mooy tegtali ne yàlla digle na loo xam ne ñëpp duñ ko mën waaye terewul luñ mënut a bàyyi te Sëriñ Tuubaa waxoon ni li yàlla digle lépp def naa ko li mu tere lépp bàyyi naa ko mosuma ko def te lu ma def nag ku ko def jëfe bakkan ngay def te jëfe bakkan amatul mucc kon loolu nag ñu bàyyi ko xel bu baax te Sëriñ Saliou day waxoon nañu ni poñeetu mu àdduna mii day jëlul fàtte li nga doon ndax daraan wax ne doomi kilifa de bu ñu farloo ci moom am xam boppam dimbali nañ ndax foo ko fekk lu mu war a foo ko war fekk foo ko fekk mu koy war a fekk lépp loo gis mu koy def lu mu war a def lay doon comme gis it dina ko xam fu ñu ko war a teg waaye nee na bu ñu sàgganee ci moom ba mu gëm boppam nee na lor mel ndax foo ko fekk fu mu war a nekk lay nekk loo gis mu koy def lu mu war a def lay doon comme gis it du xam fu mu ko war a teg ndax comme gis day defee ni moo ko gën kon nañ ciy góorgóorlu ba doon kilifa yi di xam seen bopp dañuy gëm seen bopp. li may daaneel nag ab tënk rek lay doon ndax daf ñu waxoon ni Serigne Touba dafa rëdd aw rëdd ba mu kutumbal mu nekk ci biir rëdd yu moom ñoñam saytaane ñëw ba ci peggu rëdd yi mu nekk di def ay caaxaan
daane waaye na ngeen góorgóorlu bu kenn jéggi rëdd yu fekki seytaane ci biti ndax képp ku jéggi rëdd yu fekki ko ci biti seytaane dina la jël foyee la def ci yow lu ko soob te koo mën a doon jëlaloo Sëñ Tuubaa muy jéggi rëdd yu di la jël daal di ni lu neex lu mu neex ak lu mu yàgg-yàgg bu fekkee dina mos a jeex lu naqari topp ca neexut lu naqari ak lu metti ak lu mu yàgg-yàgg bu fekkee dina mos a jeex lu naqari topp ca nee na lu neex topp ca nee na loolu naqari wut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. ay kilifa lañu te bi sëriñ bi wootee dañoo bàyyi seen itte lenn ci njaboot gi ñëw mu mel ni lim bi bu tàmbalee woon ci Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadul Mountakha bi fi yabal kon dañuy wax ni yoonu mul fépp buy si nañ ndax mooy Serigne Touba kon fu mu yabal doomam yabal fa ndawam njabootu Serigne Touba gépp teew nañ fi kon Serigne Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ànd naa mbooloo ci digalu Cheikh Mouhamadul Mountakha teewee bés bi Cheikh Abdou Salam Dieng moom Cheikh Issa Dieng mi ngi ci biir kër gi àndante naag doomam léegi Serigne Sidi Abdou Salam dégg ngeen kàddu yu am solo yi mu jotal Serigne Fallou Dieng moom Serigne Naar Dieng bokk na ci ñi fi teew ci suba Serigne Serif Dieng tamit bokk na ci kilifa yi fi teew Serigne Naar Dieng moom it defe naa kilifa yi fi njëkk ci la bokk ndax moom li ñuy teel teel a ñëw fi la ko fekk te mi ngi ci jataay ba léegi ñu ngi koy jëlee bu baax Serigne Abdoulaye Mbacke tamit moom Serigne Lamine Mbacke teew na fi Serigne Sidi Naar Dieng yàlla ko suñu borom yokk wér te guddal fanam teewal na yabal na fi rakkam Serigne Mourou Dieng ak Serigne Saliou Dieng ak lenn ci njaboot bi Serigne Mourou Anta Diop Mirina moom it teew na fi jaay ba rafet ànd ak njabootam njabootu Serigne Mor Gati Diop Serigne Makhtar ak njabootu Serigne Cheikh Anta ñoom ñëpp gis nañ leen ñu teew ci suba ba léegi wala démb ba léegi ñu ngi ci kër gi ànd ak Serigne bi liggéey bi Serigne Modou jot nañ ci ngir jëkkantoo waxtu ak jataay biàtt bi waaye mboolem ko jàngoon ak kaamil rek wax Serigne bi ni ma jàpp naa kaamil xamal ni Serigne bi yëg na ko jataay bi nga xam ne tamit Serigne Modou Diagne ak Serigne Serigne ñoo ko doon jiite ñoom it di ko taxawu ñoom it seen def nañ ci li bu am solo Serigne bi jërëjëfal na leen bu baax a baax fekkoon na leen jabar dama nekkoon Serigne bi tamit mi ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi aju ci kër Cheikh Mouhamed Ndiaye Dakar bàyyiwul benn daayira moom it buñ ko limee xam naa suba lay gën a yaatu waaye mboolem daayira boo xam ne yaa ngi aju ci kër gi daal nga xam ne mboolem liggéey beeg bis bi lépp ñoo ko ngan lépp luñ fi jëf ñu jëf ko su lu soir ñu def ko yéen ñëpp Serigne bi mi ngi leen di beral ak cant ak ngërëm ak ñaan bàyyiwul benn daayira nag benn daayira yëpp rek dañuy tàbbi ci biir cant gi daal xam ne Serigne bi sant na leen gërëm na leen yéen ñëpp bàyyiwul kenn Serigne Fallou daal mi ngi sant mbokk yi di sant wëlëre yi di sant xarit yi di sant am di jàmm yi di sant dëkkandoo yi ndax ku gis jataay bi ni mu toll ak li fi teew ci mbooloo li Baye Cheikh waxoon daanaka lu jàng ci dellu da ngay xam ni Serigne bi woote na waaye macha allah tamit mbooloo mi wuy si nañ ko kon dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Saliou Ndiaye moom it ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci bis bi waaye di sant bu baax tamit commandant brigade bu Ngaye ak éléments yi nga monsieur Samb ak éléments yi nga xam ne ñoom la fi yabal sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaan ci taxawaay bu rafet bi xam naa bala ñuy jox kàddu gi Serigne Saliou sax monsieur le maire Ngouda Ciss daa nekk ci ay yitte waaye yabal na fi délégation bàyyi woon na fi tamit conseiller Talla Sall ngir mu jàllaleen ko cant ak ay kàddu yu néew ci jataay bi kon Baye Talla ñëwal jàllale loolu ñu doog a jox Serigne Saliou kàddu gi. ci turu monsieur le maire El Hadj Ngouda Ciss daa waxan ni daa nit ay xat-xat moo tax mënoon ñu jottali ko ay kàddu yu néew yoo xam ne da ko jëmee ci sëñ Fallou ndax xew-xew yi dañoo tase gàmmu gi daa tase gàmmu ka wax te mu am gan muy seen suba moo tax mu am ay xat-xat moo tax mënoon léegi ma jottali ko ay kàddu yi nag kàddu yu néew la ak cant la ak ngërëm daa wax ni mi ngi sant sëñ Fallou sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mi ngi ci jiital nag ki nga xamante ni moo di ab Baye Fallam muy Baye Saliou Ndiaye ndax nee na fu ma leen gisee fu ne ñoom laay gis ñuy ànd lu may wax lu ne ak lu may def lu ne kenn du leen te man kenn du leen te jiitu te gis naa ci réew mi fu xew am lu may ànd dem te xew wax bu ñu xew yu néew la ñuy manqué saa ko manqué rek tabtee moo tax waaye moom def nañu seen bopp nit ñi yëpp def nañu seen bopp kon nee na boo demee nga not jottali ma nuyoo bi xamal ko ne ko ama naa yéen ñëw waaye nag cant gi boo gisee moo koy jottali nga bëgg ñi nga xam dañoo ñëw gàmmu bi xamal ni mi ngi lay sant
di la gërëm yaag Sëriñ Fall ak sa ci dëkk bi yëpp booy mu kenn di wax ni maanaam ñi nga xam ñëw nañu ci gàmmu gi ak comment doon góor jigéen ñi mu wax sëñ bi mu ñaanal réew mi jàmm am ci mbas bi nga xam ne mooy xalaat yi nga xam ne ñu bari a bari am nañ ci biiraange nañu ñaan Sénégal yàlla dafa leen ci ak mucc loolu doo xam ne ni sëñ bi nañ ko jàllale wala ci ñaan yi mi ngi sant maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñoo jógee ñooy ñi nga xam ne mooy dëggaat bi jógee ngaay neke ndax daanaka lu fi mën a xew lu ne indil si dëkk mën nañoo toog nit de waaye saa bu ñu leen waxee mu waxee su préfet dañ daal di teel a xëy mais doona may mi ngi leen di jot li am nuyu su préfet loolu daal la woon kàddu yooyu ñu wax leen ko muy leen sant di leen gërëm wasalaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci setam góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina taalibe yi Serigne Mor Ndiaye Dakar yi nga xamante ni ñoo liggéey bii noo ngi leen ci sant di leen ci gërëm di sant nag bokki jullit yi nga xam ne si ak bokki taalibe yi ñoom itam noo ngi leen ci sant di leen gërëm jàlluwaat nag di laxasaayu di fëggali sant boo xam ne am na fu muy tàmbali waaye amul fu muy yem liggéey bépp am na fu muy tàmbali waaye amul fu muy yem ndax lii ñuy liggéey sëñ Mor Ndiaye Tàggaar la ñu liggéey sëñ Mor Ndiaye Tàggaar rek fi ko doon liggéeyal muy lii moom moo ko daan liggéeyal bopp maanaam bii moo ko daan defal di ko ànd ak Serigne Touba li ko dee ànd ak Serigne Touba di ko liggéey ba jóge fi sëñ Maam Ndiaye di ko liggéey sëñ Maam Ndiaye di ko woote ni mu ko daan woote mu di ko woote ba jóge fi sëñ Moussa Ndiaye Sakay di ko woote ba jóge fi sëñ Fall Ndiaye di ko woote màggal bi moom lépp lu ci waay def defaloo ko sëñ Fall rek defaloo ko sëñ Sakay sëñ Mor Ndiaye Tàggaar di ko def moom amul lu gën a kawe njortam ci bii amul lu ko gën a màgg ci bis bii amul lu ko gën a màgg ndax moo ko daan defal ko di ko ànd ak sëñ kon lu ci waay def defaloo ko kenn sa bopp di ko def lu ci waay def it poos sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ko defoo ko ci poos Fall Ndiaye defoo ko ci poos Fall Ndiaye nit nag bu fekkee day dox ka yor ab nasat muy sunu borom nga jox ko sat nas yow doo yëg sa poids sa borom ba leen teg ci ngay dox jëm ca moom nga xam sa poids waaye yow doo xam sa poids waaw sab dox sunu borom a ko yor moo lee teg ci sab dox dana gaaw kon lii nuy doxal nii te moom day Tàggaar ko daan doxal moo ko moom lañ koy defal lu ci waaye def loolu moom nga ko defal te képp koo xam ne yaakaar nga ne sëñ Mor Ndiaye Tàggaar boo ko joxee mu nangu la ko Sëriñ Tuubaa nangu la ko yonente bi nangu la ko suñu borom yàlla nangu la ko kon ku am loolu yow waratu laa am lenn looy sikki sàkk wala lenn looy jox te lii moom lu ci waay def la ko kenn sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ko lépp lu ci waay mën a def nag ak képp ku mën ci doon muy taal bi am ngi jàmm yu jullit yi noo ngi leen koy sant noo ngi leen koy gërëme yàlla na leen gën a yomb yàlla na ànd ak lépp yàlla na leen sëñ moom sëñ Fall Ndiaye fay ci saa ak ci bàtt sant nañ leen gërëm nañ leen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala li ñuy jëkke mooy sëñ Cheikh mais ànd ak sëñ Bada Mbaye ci ndigalul sëñ Jiili ñuy njabootu maam Thierno Mbaye nga xam ni naka jekk nii ñu def ndax sëñ Bada mee ba mu ñëwee gàmmu gëti ga nii mu def tey sëñ Cheikh def ko noonu la def ndax ba ñu ko joxee kàddu gi daf maa wax ne ma yow de fu mu ma fa daje ak sëñ Jiili la muy wax yow la koy wax loo kàddu yi muy jot yow la koy jot te suñu maa def loo xam ne sëñ Jiili dewu ko def sëñ Cheikh nii itam biñ ko waxee sëñ Bada ndax man sëñ Bada laa gën a ñuy sant la bi ñu ko woo sëñ Fall wax ko loolu mu ni saa kilifa bi sëñ Cheikh a ngeen dox ñu woo sëñ Cheikh moom it mu wax lee sëñ Bada wax kon ndigalul sëñ Jiili mi nga xam ne mooy xalifa Maam Thierno moom la ñu fi indi ci dëkk bi te ku ne xam ne diggante sëñ Jiili ak sëñ Fall te itam sëñ Jiili bu yebalul woon ñii yabal waa gëti yaaram ndax xam nañ ni waa gëti yaaram Maam Thierno Mbaye rek la ñuy dundee lis moom Cheikh yi la ñuy dundee ak Maam Thierno ndigal it la ñuy wuy bu ñu àndandoo ni ñu àndandoo daayira bu rëy bu am solo ñëw ci kër sëñ Fallu siyaar ko sàkku ci moom ñaan
waxoon naa ko fële bi daayira bi ñëwee moom sëñ Fallu mii ñu bokk ay jikko ci wet yu bari lañu ndax lewet xabe bëgg jàmm yaatu billi kanam ba ku la gis bëgg la loolu moom yàlla boole ñu leen kon yal na yàgg loolu yal na yàgg sëñ Jiili Mbay yal na fi yàgg donc noonu naa ko jëfandoo ko sa bopp waaye yàlla defal na la ku la gis bëgg la te àndandoo bii ñu àndandoo ñëw sëñ Mbay ak sëñ Baraag rakkam yi sëñ Seex ñoom ñii saa bàyyi dama ngi ci téeméeri ak ñaar waaye bi xew amee démb koy damaa wax ni ma neel sëñ Jiili sama xol sedd na ci ñoom sedd dem sedd ci ñoom nag mooy àndandoo dañu àndandoo ko war a jiitu jiitu ka ca war a topp topp ca kon bu ngeen àndandoo def loolu moo tax waa gëj yaaram def leen yal na yàlla yàggal seen i taxawaay jërë ngeen jëf sëñ Saliou bi dinaa ci dellu sëñ Saliou mii wax dëgg yàlla ak taxawaayam réew mi ko rafetlu ni ñu rafetloo la taxawaayu sëñ Fallu bii ndax lu xew xew bu ñu xewu kenn xew bu ñu soxla kenn te kenn ku ñu gis ñu war a dëkk fa suuf ñu war a gën a woyof kon yal na yàlla yàggal seenu ànd yàggal seenu taxawaay nii mu ne moom Baye Fallam yal na yàggal doon Baye Fallam kon nag ñoo ngi jégalu ñëpp di jégalu ñëpp ndax sang yii fi toog sëñ Sidi mi mu sëñ Abdou Salaam ak sëñ Sërif ak sëñ Naar ñoom ñii nun ñoo di suñuy sëriñ man sëñ Fallu mii Seex Anta sëñ Abdou Salaam dama wëllëranteeg ñoom boo ko seetee léegi ba am na juróom fukki at kenn ku ne xam maa ak ñoom waaye sëñ ñee ñoo di samay sëriñ kon bu ma yëkkatee si leen sama kàddu si ñoom ci ndigal la waaye ñoo ngi leen di jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam waaye lépp rek bëgg lu baax la ndax yéen a yor toog jiitu teewlu lislaam kon ku ciy bay rek yéen lay bayal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme sëñ Fallu Njaay nee na ma ne dellu di leen dénk la leen daan dénk wan leen ni leen moom jëwriñ la moo Baye Fall bi ay jëwriñ la du ñu ay sëriñ dañoo jiitu ci kër sëñ moom Njaay tàggaat bi ci liggéey ànd ko donga yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ku ci ñëw ñu ànd ko yow ànd ak yow di dox waaye ñoom kat ay jëwriñ rek lañu bala ñu cee def daal dañoo dem ci sëñ Muntaxa ni ma ko waxee woon laaj ko ndigal mu joxe ndigal nag mënta weesu yónni sa doom joxe sa alal ak sa ñaan loolu te du mënu koo weesu loolu bu gënul sa xel wërta daal ndax sëñ Muntaxa fa alalam jiitu ku ca def sa gërëm sa xel war naa te alal la ci jiitu kon loolu lépp teewee nañ ko kon nag sëñ Fallu kàddu yoo ci am yoo ci dolliku ñu daal ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla defal ñu jàmm te mbooloo balaa yi ni ko sëñ Muudu Sëy ñi waxe yàlla nañu ci yàlla musal yàlla na ko yàlla nasaxal yàlla na ci dégg di suñu wàll ñam dal yàlla nañu wér ñam dëggul yàlla bu mu leen dal fu mu eggul yàlla bu mu fa egg yàlla na ko yàlla nasaxal ba mel ni mës ta am di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu daal ñoo koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala ndax bisub sëñ mooy Njaay tàggaat ku ci ñëw loo bëgg war nga koo ñaan waaye loo ragal war nga koo muslu kon yàlla ci yàlla musul di jaay Rasulullah sëñ Fallu yàlla na taxawaay bi yàgg loo ci am ay kàddu yoo ciy dolli ndax dolli ko ndax moom xam na ni moom wax dëgg yàlla fa tabaaraka jikko ji la yàlla def daal yàlla jëm kanam dund la ñaanal na jël na jikko ji def nii man de li ma xam ci yow ci jikko yi lewet bëggu nit bëgg jàmm loo ànd ak lu mu doon nga ànd ko nit ñi bëgg nit ñi du ma ci ñaan lenn lu leen di jëm kanam kon sëñ Fallu kàddu yoo ci am yoo ciy dolli rek yàlla na ko ci dolli sëñ Bara ngeen ñëpp noo ngi leen di siyaar buru noo yëkkati sax suñu kàddu ndax suñuy kilifa ngeen suñuy sëriñ ngeen suñuy bàyyi ngeen sëñ Fallu nee na li muy dolli ci kàddu yi mooy juróomi waxtu yi nekk ci suñu kanam te faaw mu àgg ca nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko wax nee na waxtu fajar la jaam ñëpp di nekki waxtu tisbaar la ñuy pénc waxtu takkusaan la ñuy peese jëf yi waxtu timis la ñuy jéggi siraat waxtu gee la kenn ku nekk di yegg ci sa këru dëkkuwaay kon juróomi waxtu yooyu war nañ koo waajal bala ñu caa àgg ba boo fa àggee waxtu wu ne nga am fa jàmm joojee fii ci àdduna fi lañ koy sàkkoo lépp lu waay bëgg àllaaxira fii ci àdduna nga koy sàkkoo li ci des taalibe yi nee na moom sëñ Fallu day nam leen ko daan waxee démb ak bëgg démb daaw ak daaw jéeg moom daal lenn lu
yàlla nee na moom fàttali rek lay def waaye li ma ko wax lépp nee na mag ñi waxal nañ ko door fee jóge li ma ko jëf lépp ñoom def nañ seen waru gar door fee jóge allah kulli alim ku sa wax ci jot di nga fi jóge su ko dem ci bàmmeel loo fa fekk lu dul jàmm jàmm ko gën ci yow nan sax ci jub di liggéey di jaamu yàlla di wattandi ko